seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. الفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين آمين. ñi ngi leen di nuyu yéen bokk jullit yépp ci nuyoo bi l'islam di ndokkeel jullit ñi yépp di leen ci turu alxalifatul am li taifatil muridiyya sëriñ Muntaxa Mbakke mi ngi ndokkal jullit yi mu bokkal l'islam bi yépp ci bis bii nga xam ne yéen yépp ñoo ko bokk di ndokkeel fu ab jullit mën a ne rek kilifa yi diine yi ak ñi ngi yilif ñëpp ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bi ñi ngi toroxlu ci yàlla ci bis bu màgg bi ñu toll ak weeru màgg bi ñu jóge di ñaan yàlla defal nu nangul nu suñ koor nangul ñu suñu naafila ak suñuy ruko ak suñuy sujjóot saxal ci réew mi ak ci ñun jàmm di ànd akok dal ak dund bu yaatu teetal suñu réew yépp suñu dëkk yépp mu teetal mu musal ñu ci fitna ju nëbbu ak ju feeñ te mayaat ñu fekkee waat weer wu tedd bii nga xam ne saaba yi bu mas bis jàllee rek ñu tàmbiwaat ñaan fekke ko ndax yi wuure yi ci ne wiñ ci mën a wute di ñaan yàlla wattu lislaam te wattu ñu ci jinaayatoom moom suñ borom ndax moom lu ko neex mu amal ko kon nag yàlla na ñu bëgg loo liimaan rafetal ko ci suñ xol bañ loo ñu kéefër akok caay-caay akok mooy yàlla te boole ñu ci ñu jub ñi ngi leen di jot li suñ Muntaxa ay kàddu yu mu wax rek naa leen soññi ci diine ji soññi leen ci taalibe gi soññi leen ci jàmm ci boppam kon yàlla na ko yàlla defal ñi ngi leen di nuyu di leen xamal ne koor daa doon loo xam ne bu jàllee lu ne bundi bu ne mën nga ko cee jànge bokk na ci bi nga xam ne nag moom laa ci bëgg a tomb indi tey moom ñu jàngee ko ci mooy li nga xam ne moom la ñuy wax amaanatu ndax amaanatu yàlla da koo fonk wax ko ci alquran lu bari yeneen ci fonk ko wax ko ci hadis lu bari amaanatu mooy li la yàlla farataal ci jaam bi maa faradahu llahu ala alxibaad ba tey mooy safaanu xiyaanatu mooy wóor waaw mooy li la yàlla digal nga di ko def te wóor yàlla dafa wax ci alquran ne inna allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ila ahliha wa ida hakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl inna allaha ni'ma yaisukum bi inna allaha kaana samian basira koo amal amaanatu war nga koo delloo kon amaanatu lu ñor yàlla la amaana nag ku ne am nga ko sa digganteeg sa bopp am nga ko sa digganteeg yàlla am ko sa digganteeg mbindee bi am ko sa digganteeg sa liggéey amaanatul abdi ma'a rabbihi wa huwa maa uhida ilayhi hifzuhu min al itimaari bihi wa intihaai ma naw sa digganteeg sa borom lii la nga xam ne mooy amaanatu bi dox sa digganteeg yow sa digganteeg yàlla mooy li la yàlla sàmmloo ci ay ndigalam ak lim la sàmmloo ci ay tereem nga nekkee sa bañ saa jub te loo ci ricci ba def ko nga tuub ko loolu mu boo ko defee am nga amaana sa diggante sa borom amaanatul xabdi mahan naasi sa diggante sa moroomum jaam mooy amaanatul am buñ ci yàlla gàll loola mooy lan raddul wadaa'i ila arbaabiha wa hadamil qisti wa fi sirri wa nawi zalik loola mooy ku la dénk dara bu dundatul sax nanga ko delloo rawatina buy dund te bul wor bul jar maanaam mooy ñax trisi rek bul wor te mbóot moo séq ak nit def ko nëbbal loolu moo boo ko defee amaanatu gi dox sa diggante jaam bi ak nit ki matal na ko amaanatu bu dee kilifay adduna yi ak kilifay lislaam yi ñoom ñëpp
ku ne amaanatu war naa la sa diggante ak sa njaboot la la war ci sa njaboot ci taxawu leen ak seen mbir ñor la ak di ko jaarale yoon loola war na kilifa adduna gu ne waaye borom nitug yàlla kon nitu borom xam-xam bu ne it war na ko mu jubbanti nit ñi ci seen fëstéef ak seen i jëf seen lépp loo xam ne xam na ne bu ko waxee mu jëriñ leen ci adduna wala mu jëriñ leen ci àllaaxira mu di leen ko wax moom it loolu mooy amaanatum war na ko def war naa waar nit ñi it ba ñuy wut lu lew ak di leen soññ ci luy dëgëral seen ngëm loolu ba tey war na kilifa diine mooy bu ko defee amaanatum def na ko kon ku ne daa am la diggante nit waxadulu rajuli ma sawjati nit ak soxnaam it amaanatu war na ci yoo xam ne yonent bi moo ko indi nee na nit ak soxnaam kenn waru cee nett li sa mbóotu morom bu fekkee yéen ñaar ñëpp wattu ngeen loolu ngeen amaanatu bi war ci diggante nit ak soxnaam def ngeen ko ndax yonent bi dafa wax ne bokk na ci li gën a ñaaw nit inna min asarri nnaasi inda allahi mansilatan yawma qiyaam arrajula yufdi ila amratihi wa tufdi ilayhi suma yansuru sirraha la nga séq ak sa soxna nga génn di ko weer wala moom la mu génn di ko weer loolu yonent bi nee na bokk na ci lii ba tey amaanatul insaani maha nafsihi nit am na mook boppam képp am na amaana boo xam ne moo war ci diggante moom boppam ku ne loola mooy ku ne war ngaa seet bi an laa yaxtaara li nafsihi illa ma huwa al aslah wal anfahu lahu fi diini fi diini wa dunya mooy yow sa bopp bala ngaa dugg ci lenn nga xool ba xam loola amal njëriñ la ci diine wala loola amal njëriñ ci adduna bu fekkee yaa ngi koy natte noonu amaanatu bi war sa digganteeg sa bopp yaa ngi koy jëf boo ko defut yaa ngi tooñ sa bopp ndax yaa ngi koy dugal ci lu mu wëtt dugg amaanatu nag ñor gi ñor yàlla moo tax yonent yépp mu sant leen ñu mu doon ay melo yoo xam ne ñoom ñëpp da leen ne na ngeen koy def te di ko jot moo tax yonent bi sax ci alquran ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballagta risalati wallahu ya'simuka min an-nas inna allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin yonent bi am amaanatu bi ma la gàll dee ko jotal nit ñi boo ko defut li ma la sant defoo ko kon xam nga loolu ñor na yàlla moo tax yonent bi doon ci gën a mat ci gën a jotal ni ko yàlla bëgg moo tax daana wax ne laa tu'amminoo nii wa ana aminu man fi samaa'i yaati xabaru samaa'i sab'an lu tax ngeen di ma bañ a wóolu te man ñi ci asamaan ci wóolu nañ ma suba ngoon dañ may dikkal di ma jox seeni xabaar kon mboolem yonent yi fi ma sa jaar yëpp xuluxul amaanati yàlla digal na leen ko Abu Sufyaan ku ne xam na dégg na turam am na boo xam ne dafa dem ci Iraq mooy ci xasimu Rom mooy ci buurub Rom mu ne ko waaw seen yonent bi li muy digle laa bëgg a xam loolu mooy lan Abu Sufyaan seet li mënut a ñàkk ci lislaam wax ko mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon lim ñu doon digal innahu yaamuru bis salaati was sidqi wal afaafi wal wafaa'i bil aadi wa adaa'i amaanati fa qaala lahu Hiraql haasihi sifatu nabii Hiraql moom ne ko bi ne ko seen yonent bi lu muy digle mu ne ko danay digle dañuy julli dana digle kuy wax nga wax dëgg dana digle ñu fegu bañ a def lenn lu naqar yàlla danañu digal ñu matal wóllëre danañu digal kenn ku ne amaanatu bala war mooy yi may lim nga di ko jóob mu ne ko li nga wax di ab yonent mooy moo war a mel noonu Hiraql mi nga xam ne moo doonoon kilifa Rom loolu la ca tontu kon yonent bi mooy ci gën a misaalu ci li ñu wut ci amaanatu njollaxtan la yonent bi la wala xat tamassala xuluqul amaanati ahla suwarihi akmali maani fi sax sayidina Muhammadin ba noona ñi sax dañ ko daat hatta inna ahdaahu wa qusumahu kaanu yulaqabunahu bi saadiqil amin yonent bi bi mu laataa doon ab yonent ñi mu dëkkaloon ñi mu ci jubóolutoon ñi mu bokkalutoon ñëpp ak ñi nga xam ne bi muy door a woote
gëmuñ ko ñoom ñëpp amin lañ ko tuddee ndax turu amin yi moo jiitu yonent gi te amaanatu gi mu doon jox moo ko may kon ab jullit ana nu mu war a melawoo alquran dane wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fanbiz ilayhim ala sawa inna allaha la yuhibbu xaa'iniin boo ragalee ci aw nit ñoo bëgg a jaxasoo nga ragal ci ñoom dañuy war wàcc leen ñoom ñëpp ndax yàlla bëggut kuy war sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit wërta wor sax ci koy wor fal mu'minu laa ya'riful xiyaanata hatta mahal xaa'iniin bu dajee ko workat sax bum ne li muy def nit ñi danaa ko ni def na ko wan li lislaam jàngale rek muy bañ ko wor Abu Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addil amaanata ila man itamanaka wala taxun man xaanaka yonent bi nee na amaanatu boobu mën a lox koo ko siqal na nga ko jox ki la war sax bu ko war kon waxaat na feneen moom yonent bi boo xam ne ci hadiis la ni ayatul munaafiqi salaatun isaa haddasa kazaba wa isaa wa'ada axlafa wa isaa tumina xaana mandargam naafiq boo ko bëggee xam ñett la saa bu waxtaanee dana wax lu amul saa bu la joxee déel dana war saa boo ko joxee amaanatu boobu moom mu war la yàlla na ci yàlla musal kon sallallahu alayhi wa sallam dàq na ngëmu koo xam ne da ngay war ndax nee na laa imaana liman laa amaana la wala diina liman laa ahda la yonent bi daana ko faral di wax lool ci xutba yi ngëm ku amut ku wóor ku doonu nit ku wóor amoo ngëm waaye ku amut kóllëre amoo diine loolu la yonent bi wax kon nag ndax lim gis mu mën a juddoo ci boo xiyaanaa amaana ci xatiyatu bayna afraadil mujtamiin wa tabaaxutin yufdi ila nisaahi wa siqaaqi wa fasaadil muamalati bayna naas ndax yonent bi daa xam lim mën a jur moom wor gi ak ñàkk a joxe sa amaanatu lim mën a jur ci yàq société bi bañante gi mën a andi xëccoo gi mën a andi ŋaayoo gi mën a andi ak jëflante gi mën a yàq moo tax mu wax ko noonu kon amaanatu masuliya kubra la responsabilité bu mag la bu ñu yàlla dénk boo xam ne ba muy ci alxuraan dafa njëkk wax ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa astaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula amaanatu bi ma ko wutee te tey door bind nit ñi te malaaka yi ak aadama ak ñëpp ba bind leen di amaanatu bi ma ko yóbbee ci asamaan teg suuf si ku ma ko bëgg a jox da ngaa bañ aadama ñëw nangu ko yam daal ni moo tax doomu aadama ku mën a tooñ la ku réer la ci ñi nga xam ne amaanatu ci ñu leen jox joxuñ ko ñoo tax mu yor moo tax ma teg te liance bi daal munaafiqiina wal munaafiqaati wal mushrikiina wal mushrikaat kon bi amaanatu lu rëy la loo xam ne mooy lépp lislaam ndax ni ko mufassiroon yépp firee mooy lépp loo xam ne jumhurul mufassiriin yépp ne mooy kullu shay'in yu'tamanu al-insaanu alayhi min amrin wa nahyin wa sa'ni diinin wa dunya fa sarhu kulluhu amaanatu loo gis tey andi ko rek amaanatu la moo xam ak digle la moo xam tere la moo xam mbirum adduna la moo xam mbirum diine la ba tey bokk na ci amaanatu yi ñu digal amaanatu ci wax ak ci jëf ndax baat amaanatu la ci ki koy wax war na fal kalimatu amaanatu yajibu ala qaa'iliha an yattaqillaha azza wa jalla fiha lima laha min xutura wa ma yatarattabu alayha min xayrin kabir aw sharrin mustatir baat ku ne war nga sa baat li ngay wax nga di ko seet ndax baat mën naa indi yiw wu bëri waaye mën naa indi ay wu bëri faqad tarfahu saahibaha ila maratibi siddiqina waaye waqad sahbi biha fi darakatil harisina yàlla la yéen ko mën naa yóbbu nit ci mu bokk ci siddiqina moom wax ju baax
waaye mën naa wàcc nit bam dem ci brigade ñuy al jëlee nañ ci Bilal ibnu Haris al-Musanni mu ne dégg naa ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ma yazunnu an tabluga ma balagat fa yaktubu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqaahu wa inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi ma yazunnu an tabluga ma balagat fa yaktubu lahu alayhi biha saxatahu ila yawmi yalqaahu yeneen bi nee na nit dana wax baat boo xam ne xamutoon ni ngërëmul yàlla nee na ci benn baat boobee man koo yóbbu ci ngërëmul yàlla joo xam ne bu yowmal xiyaamee daneen lii xamoon am naa waaye benn baat bi da nga ko wax am ci merom yàlla moo xam ne dana la yóbbu maa yesul an tabluga maa balaxat jàppoon nañ du àgg fa mu war a àgg yàlla bindal ko ci am meram moo xam ne bu yowmal xiyaamee lay xam ne dafay àgg na yàlla fii kon nit ki balaa wax war nay xalaat war nay xalam bu ko defee ndax yàlla lool te li ngay wax it war ngaa doon loo xam ne luy yéenal la luy tabax la luy defar la moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum yéen ñi gëm yàlla ngeen ragal yàlla tey wax jub kon seeni jëf dana defar te danaa leen jéggali seeni bàkkaar amaanatul xamali moo ci nit mooy kii liggéey ku ne amaanatu war na ci diggante liggéey ba loola mooy noo koy defee mooy war ngaa xalaat ne yàllaa ngi lay gis moo xam borom liggéey baa ngi teew moo xam tiiw sawaa'un akaana saahibul xamali xaadiran am gaa'iban sawaa'un akaana amalan hamman aw xaasa moo xam ci filier ngay liggéey moo xam ci public ngay liggéey war ngaa xam ne rek yàllaa nga may gis ndax am na benn xakim boo xam ne li mu waxoon nee na bokk na ci li mënta am an naj'ala li kulli insanin jundiyan loolu mustabxad la aw surtiyan yaxrusuhu waaye nag nee na mënuñu bokk na ci li kenn mënu fexe ba ku ne nga wutal ko ab sàndarma wala soldaar bu koy wax waaye am na lu mën a am ndax bu boobaa soldaar ba ak soldaar ba leen di wattu da ngay war a wutaat soldaar ak beneen police boo xam ne ñooy wattuwaat kooku ba xam mi ngi def liggéeyam déet waaye am na luñ mën loolu xakim ba mën nañoo fexe ba an yurabbi fi kulli insanin damiran hayyan yanbudu bil haqqi wa yadfa'u ilayhi raqabnahu aw lam nuraqibhu li annahu yuraqibuhu man laa taqtoo sinatun wala nawm waaye mën nañoo fexe ba defar conscience nit ñi ba kenn ko ne nga am conscience bi dund boo xam ne moo lay guidé di la wax lii war nga koo def wala waroo koo def lii dëgg la wala lii du dëgg moo la cee poussé nga jàpp ne am na ku may surveiller muy yàlla te du gëmm du jeex du nelaw ndax tagg na boppam ci kursi yi ne laa taaxatoo sinatun wala nawm am na bis boo xam ne Ibnu Omar dafa génn jëm Makka mu tër ci wolof mooy mu ne nañ noppalu fii ba boori fajar ñu soog a àgg ñu gën dem ba ci àll bi ñu gis benn sàmm Omar Ibnu Omar daal ne bii nii saafara min al ghanami jaay ma benn gàpp ci sa jur gi nga yor xaar nii mën nga mu ne ko man dañ maa yilif loolu ko waa ji tontu mu ne xul li sayyidika akalaha jiibu mu ne waxal sa sang bi ne ko damaa daje ko fil mu lekk ko ci sàmm bi ne ko ayna Allah boo ko waxee ana yàlla moom Ibnu Omar daal di Omar ne ko fa ayna Allah man it ana yàlla daal di jooy daal di koy jënd goreel ko ngir lii mu wax kon loolu foofu liñ bëgg foofu la jamono Sidna Omar foofu la nit ñi newoon kon nag nañ tënku ci lii bu baax a baax a baax tënku ci ndigalu Sëñ Tuubaa yi ndax Sëñ Tuubaa nee na ku ne boo gëmee yàlla dëgg lii mu lay digal day yomb doo wax ne mënut a am ndax wax na ne wa innahu lasta tanaalu illa maa laka xat illa wa innahu lasta tanaalu illa maa laka xat qadara rabbul jalla Sëñ Tuubaa nee na kenn ku ne li la yàlla bindal loolu képp nga mën a am doo am lu dul li la yàlla dogal kon boo ko rafetalee loola ngay am boo ko ñaawalee loola ngay def kon nag joxe amaana fi yomb war naa yomb
li annahu jaffafa saakal xalama bi kulli shay'in kaayinin wa xattama nee na xalima gi mu doon bindee fendi na te lépp lu nar a am ak lu nit nar a am séddale na ko ba bind ko ci kon rafetal rek moo ci des mu waxaat ne wa faraxal moom sëñ bi mu ne wa faraxal mawla min arbahin ajal wa xuluqin risqin wa xalqin xul ajal sëñ bi nee na yent yàlla noppi na ci ab bit ku ne sa bit yàlla noppi na ci ku ne say jikko yàlla noppi na ci ku ne sa wërsëg yàlla noppi na ci ku ne saw melo yàlla noppi na ci ndax moo la bind sa biir te ba nga amee ñeenti weer rek la bind loolu lépp def ko ci yow takkal na ko téere ne wa kulla insanin alsamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuura bu yawma alqiyama ñu ne ko iqra kitaabaka kafaa bi nafsika alyawma alayka hasiiba kon sëñ bi nee na fa kullu man talaba maa lam yuxlaqi sahiba toola dahri yi lam yuxlaqi képp koo xam ne bëgg ngaa sàkku lu la yàlla bindalut da nga sonn te doo ko am wala yakunu xayru ma yuridu walaw xarasta ayyuha almurid nee na lu dul li yàlla bëgg mënoo ko am doon ci xër nga bëgg a am lu la yàlla bindalut it mënoo ko am kon nañ góorgóorlu te lim ñu digal ñu góorgóorlu ci noonu ñu ko sëñ bi waxee góorgóorlu ci xam-xam góorgóorlu it ci wattandi ko tere yi ndax sëñ Tuubaa daana wax ne def ndigal yi li muy baax baax bàyyi tere yëpp gën jàng alxuraan li muy baax bàyyi jëwëf gën mooy lii nag tamajtinaa bu nahi kaana afdala min iktisaabil amri fii ma nuqila loolu la wax foofu wa tarkuna alxiibata ya ixwaan afdalu min tilaawati alquraan nee na it sëñ Muntaxa nag soññi na lool ci ñun fari bi nañ bëgg yàlla rek te lu ñuy def na yàlla tax ndax loolu la ñu sëñ bi digal ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu képp koo xam ne bëggoo lu dul yàlla da ngaa gis yàlla te dana la jox aw yoom it kon li ñu sëñ bi dénk mooy nañ góorgóorlu ci xam-xam nañ góorgóorlu ci l'islam sëñ Tuubaa nee na alaykum bil ilmi wal aadaabi wal amali saalihi doona laxib ni ngeen góorgóorlu ci xam-xam ak i teggiin ak def lu baax te bañ a ko alxilmu qaa'idun lima yasurru waaye wal jahlu qaa'idun lima yadurru xam-xam sëñ Tuubaa nee na da lay wommat ci lu jëmee ci lu lay déggal waaye riir da lay wommat jëmee ci lu lay lor maanaam ci kàmb la jëmee mu wax ni wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi mahal aadabi yéen taalibi yëpp nag dénk naa leen ngeen sàkku xam-xam waaye ngeen boole ci teggin Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. mën a jël dénkaani Sëñ Tuubaa yi ndax nee na ijtahidu fi l ilmi wal aadabi wassaayi wa hiya jaalibaatu raxabi farlu leen ci xam-xam farlu leen ci teggin farlu leen ci jëf ndax yii ñoo leen di bijjal li ngeen dafay mel lépp kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñi yàlla nangul ñu dajawaat ci ay déedéet leen wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission
documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.